dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen tàmmul seen bopp AGT News yéenekaay yu bari ci coowal double nationalité bu Karim Wade la xëy ndax moomale coow fayegut Le Quotidien journalu Madiambal Diagne bi dikk ci décret bi firndeel ni Karim Wade ñàkk na nationalité bu France yéenekaay bi ne booba lépp décret Gabriel Attal premier ministre bu France barki Dembo Ndiaye fukki fan ak juróom-benn weeru janvier kott la koy doog a siiwal te conseil constitutionnel ñu jox ko déclaration sur l'honneur ya weeru décembre ba tey waral yéenekaay bi ne Karim lam def doxut le crime imparfait la ko Le Quotidien tuddee journal bi it ne Thierno Alassane Sall ba mu songee Karim Wade moom Karim daa wëlbatiku songu Amadou Ba ne ko yow Thierno Alassane Sall loo def Amadou Ba la ko sant l'observateur it ni ki Le Quotidien la gisee yéenekaay bi ne Karim Wade mi yéex a wàcc double nationalité am te dem ca conseil constitutionnel ne leen amatu ko mënees na koo tuddee crime imparfait xeetu dil wu setul l'observateur indi ay leeral ci njeextal yi ñàkk nationalité mën a indi ci dossier candidat waaye it délai yu ko tënk journal wi laaj déclaration sur l'honneur ba Karim Wade def ca conseil constitutionnel fi mu ne naka la nu ko war a jàppee ana luy doon jëgam l'observateur yi di yeggee nañu ay dëggi Karim Wade ci moomale mbir waxit ci wàllu éthique ak confiance di kóolute Walf Quotidien ne wax ji Karim Wade daf nuy fontoo Karim se joue de tout le monde la yéenekaay bi wax ndax journal bi nee na Karim dafa yéex a wàcc nationalité bu France wuute lool ak lim ñu doon wax Mounirou Sy di constitutionnaliste am lu mu ca wax jàpp ne it conseil constitutionnel nekkul ci yooye xeetu vérification candidat wu PDS bi nag ba coow la jëmee kaw Thierno Alassane Sall ca boppam la song ne ko yow loo def dan la ko sant Thierno Alassane Sall mooma Karim Wade ak Amadou Ba Le Témoin ñoom la gis ne ña ngay rayante ci mbiram nationalité baak recours ya ca conseil constitutionnel yéenekaay bi ne doonte gouvernement France def na communiqué yëgle ni Karim Wade ñàkk na nationalité am Thierno Alassane Sall moom lam jàppoon bàyyiwu ko ba tey ma nga ca tànki Karim Wade waral Karim Wade wëlbatiku ne ko yow Thierno Alassane Sall Amadou Ba ngay liggéeyal Amadou Ba mooma it journal bi ne daa bëgg a seppi ci élection bi ñu dëkkmal Diomaye Faye ak Cheikh Tidiane Dièye moom Amadou Ba songu gam songu candidature yu Bassirou Diomaye Faye ak Cheikh Tidiane Dièye source acca la xëy di ñu yeggee ñaari ponk yum jàpp ni dëgërut yéenekaay bi lim ñaari njuumte di ay fay yu am ci recours bi Amadou Ba yóbbu ca conseil constitutionnel ngir neenal candidature Bassirou Diomaye Faye ak Cheikh Tidiane Dièye ca weneen wet ga yéenekaay bi wax ci Karim Wade ak nationalité ji mu yéex a wàcc lool te journal bi ne la mu wax ca conseil constitutionnel ñu gëmoon ko ba jàllale ca candidature am tax yéenekaay bi ne Karim am nañu Karim jaar na ci sunu kaw jàll Vox Populi ne ki ko ubbil buntu bi du kenn ku dul France journal bi nii la waxee ci mbiram double nationalité bi yéenekaay bi ne Gabriel Attal premier ministre bu France ndeke ma nga ca xolu élection présidentielle bi ñéppi wàcc ci Sénégal weeru février bi nu dëkkmal yéenekaay bi ne mënuñoo jàpp lu dut loolu ndax Gabriel Attal bi coow li ne cour ci Sénégal ci mbiram Thierno Alassane Sall Karim Wade ñeel double nationalité bi ca lay doog a génnee ca France fukki fan ak juróom-benn weeru janvier di barki Dembo Ndiaye ab décret buy wone ne Karim nekkatu doomi France booba le bés yema woon ak bés bu mujj bu ñu war a déposer recours ca conseil constitutionnel bu Sénégal bi coow la ne kurit critique ne Karim Wade andi wut ay leeral ca lañ koy toppee lu mooy dem di taqalati Amadou Ba ndax nee na Amadou Ba moo nekk ci ginnaaw Thierno Alassane Sall di ko song ngir bëgg ko seppi ci élection yi moom Amadou Ba ñeneen ñum song Dakar Presse nee na mooy candidat bi projet bi di Bassirou Diomaye Faye ak Cheikh Tidiane Dièye yéenekaay bi ne la mu teg ca taabalu conseil constitutionnel ngir ñu seppi ñaar ñi mooy bokk ci parti politique bu nu tas yóbbu ay fausse pièce ca kanam conseil constitutionnel waaye itam sampab coalition ci anam gu jaaduwut ak ñàkk bokk ci coalition wala parti bala ngemb ci élection présidentielle bi enquête ca mooma la mbir la xëyit ci Karim Wade ak Thierno Alassane Sall ne la machine sombal gaa yaa ngay rayante ci seen biir l'info ne ñuy rayante dëgg kay mooy Karim ak Thierno Alassane Sall ci guerre gu mag lañ nekk ci gëti boobale yéenekaay lii Quotidien moom gis ni ci xeexoo yee xeexante yi lañ tolloo lataa ñoo jublu ci élection bi Seydi Gassama bu Amnesty International la mu ca gis mooy ay pexey neen ngir seppi ab candidat Karim Wade nag candidature am Le Regard daa gis ne Macron ca boppam moo ko sauvé nde bu dul woon Macron décret booba làmbaay ñaaw tax l'informateur di laaj ndax France lii mu def du ingérence maanaam duggal loxom ci ne meneen réew di doxee Karim Wade ak France nii nu doxalee ci milem coow nag Dakar Times jox na ca kàddu Thierno Alassane Sall may yokk xarma karaw ne Karim Wade lim def du lenn lu dul acte de parjure France it dugal loxoom ci réew mi bam leer naññ booba jamono ca yor bi professeur Mouhamadou Ngouda Mboup naan li leer kay mooy Ousmane Sonko candidat la te dafay bokk ci élection présidentielle bi nu dëkkmal moom juriste bi ne caisse de dépôt et consignation administration képp la liggéeyam weesuwut jot caution bindal nit ki quittance jox ko attestation waaye directeur général caisse de dépôt et consignation amul benn sañ-sañ bu muy wax ci wàllu candidature loola liggéeyu conseil constitutionnel la conseil constitutionnel moom nag
Ngouda Mboup ne amul lenn lu mu war a def lu dul nangu candidature bu Ousmane Sonko mi war a bokk ci élection yi. Ngouda Mboup ca 24 heures ne Sonko dafay bokk. Sonko mooma yéenekaay bi nañu seppilu na turam ca bataaxal ba ñu yóot président Macky Sall ñoom ñañkar ca wàllu parrainage ba ca élection présidentielle bi. yéenekaay bi nañu Sonko daf ni mësta yëg booba lépp bataaxal te itam àndu ca ndax président Macky Sall du moo war a àtte wi lépp coow waral mu ni moom Ousmane Sonko nanu ko ca keccet génne ko ca bam set wecc. bés bi ne Sonko tàqalikoo naak ñoom Aminata Touré ca coowal lettre ba yóbbu ca président Macky Sall ndax njiital Pastef nee na nan ko ca génne bam set yëgaluñ ko te itam àndu ca. l'info ne Sonko kay lam leen wax mooy mbir mi sepp leen ma ci bam set wecc te na njëkk tay na mujj tay ngeen di boole sama tur ci lu ni mel. libération dëggal loola ne Sonko yi kàddu la yëkkati démb ci communiqué di bataaxal gu mu fësal dankaa fu ca ñim bokkal langue politique bi opposition bi rawatina ne lii bu mu leen dalati sama tur moom bu leen ko duggalati ci loo xam ne laaju leen ma ci sama xalaat waxoo leen ceeg man. point actu ne opposition bi kay fi mu ne moo mel ni lul suy kaani tàng jërëk jaxasoo la def. journal bi ne la ñëpp doon ñaan di élection bu ñëpp yi bokk daa mel ni Thierno Alassane Sall ci tànk yàq ko la taxaw moom mi song candidature bu Karim Wade rek ne du ko bàyyi. yéenekaay bi ne bu loola weesoo collectif recalé yi nga xam ne Aminata Touré Bougane Gueye ak ñeneen ñoo ko samp li leen jaaxal fi mu ne mooy Ousmane Sonko ma ne nan ko seppi ca lettre ba ñàkkand googa mu def ca bataaxal ba yóbbu ca njiitu réew ma. yéenekaay bi ne moo ëlëm ñooña waaye moom yéenekaay bi li ko ëlëm te jaaxal ko mooy lu waral Ousmane Sonko yónnee woon ku koy teewal ca booba lépp collectif. fii ak ñuy am tontu li laas ne kàddu gi moom juróom-ñaari sage yu conseil constitutionnel yi ñoo ko yor Mamadou Badio Camara ak ñamu sekkal liggéey ba. yéenekaay bi nee na ñoom kot ñoo war a valider wala invalider ay candidat gannaaw recours yi te fi mu ne ñoom la ñëpp yi déglu. conseil constitutionnel mooma nag professeur Babacar Gueye ca Vox Populi ma nga naan maanaak dayo gi mu am ëpp na kon tey parrainage constitutionnaliste bi jàpp ne kon du conseil constitutionnel mooma moo waroon na ne di lijjanti coowal parrainage ba lii lépp di ko ci fekk. tribune ne coow loola fayegut ndax professeur Amsatou Sow Sidibé dugal na recours boo xam ne ma nga ca sukkandiku ca la amoon ca atum 1988 di mbiram Inson Sankaré jurisprudence booba ca la bëgg conseil constitutionnel teg gëtam ba jàllale dossier am ndax yéex a yóbbu attestation lañu ko karee. Bougane ca booba leen yéenekaay naan tëggaat contrôle parrainage bi lu mën a nekk la bu nu amee fichier bu baax bi donte benn semaine ci des mën nañoo contrôler waat parrainage yi kon dàq élection Bougane ne jarta sax wax ndax mën naa bañ a am te itam àndu ci tey àndu ci ëllëg. Idrissa Seck moom booba jamono ma ngay wut kum àndal ci élection présidentielle bi enquête ne ñu ma ngay taxawal coalition idée ngay dajee ki candidat di waxtaan dina saka nocci. Amadou Ba ca booba leen yéenekaay di dig waa Casamance ne bateau Aline Sitoé Diatta léegi tey mu tàmbaliwaat liggéeyam waa ju doon liggéeyal ville de Guédiawaye dip entrepreneur lañu libération di xamal ne ma nga ca coowal virement bu ñu def ci njuumte. journal bi ne mbir la nag mu doy waar plainte ba mu yóbbu ca kanamu yoon moom ville bu Guédiawaye ma nga cay xamle ni dafa def virement wu 79 millions maanaam juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeenti millions ci compte entrepreneur booba ci njuumte waaye kooko dafa lànk delloo xaalis bi bam janaw gendarme ya moom maire bu Guédiawaye Ahmed Aïdara dafa ni secrétaire général ba Babacar Gaye ma doon def acte d'engagement ba moo juum. Ibrahima Ndaw moom ba ko enquêteur ya laaje dafa ne bii xaalis maa ko moom loolu ma waroon a fay la ndax liggéey bu ma def ca ville de Guédiawaye def ko it ca këru maire ba ci càkkuteefam bu loola yëpp weesoo it Ibrahima Ndaw ne jox na xaalis Ahmed Aïdara ca këram ak ca bureau Ahmed Aïdara weddi loola ba set ne Ibrahima Ndaw lii muy wax dara du ci dëgg ay kàcci neen la bu ko weddee na indi lu koy firndeel ba ñu ko yóbboo ca parquet Pikine Guédiawaye moom Ibrahima Ndaw àttekat ba dafa ngàll ci ndoddam lépp li nu ko tuumaal ba noppi takkal ko bracelet électronique maanaam lam bi. booba jamono le mandat di ñu yëgal ne droit de l'homme yi di ñuy taxawoo ko saytu àq ak yelleefu doomu aadama yenu nanu xeexuk Cheikh Oumar Diagne ak Abdou Karim Gueye Xurum Xaq bëgg ñu génne leen ci kaso bi ndax ba ñu leen ca tëjee yàgg na lool te it seeni mbir demul dikkut dem géeg dikk gi diggante Thiès ak Tamba léegi tey mu yomb le quotidien mi ni waxee ne terrain bi léegi mu tàmbali waat fa sifflé Coupe d'Afrique des Nations bay am ca Côte d'Ivoire sifflé nañ ko ba tàmbali jongante ya waaye Direct News nee na lay ñuul ca soow ma mooy billet kenn du ko gis te stade ya kenn du ca ne président Ouattara loola waral mu ni kaaf benn fan laa leen may di 24 heures ngeen lijjanti lii stade ne sunu gaynde yi war a jongante Cameroun àjjuma li ñu war a lijjanti mooy fexe ba la leen daan dal ci seen ñaareelu match du leen dal maanaam ñëw def lu kenn xamut gannaaw ndorteel gu baax. El Hadj Diouf booba jamono ca booba la yéenekaay muy wax bépp xeetu baax ci Lamine Camara yéenekaay yu bari it yeggee ñu seede taggi El Hadj Diouf ci gonek équipe nationale bi wone boppam ca jongante barki démb ba ndax ñaari but ya mu dugal. Elimane Ndiaye ne man dugal ak ñàkk dugal laa ci yemale li ma bëggoon daal mooy jouer ngir Sénégal te def naa ko ñun duñ def lu dul ñaanal leen kendal ak jàmm dig leen dajee ëllëg incha allah. AGT News.